ndewoy seymane ndewoy alaykati kam mangala yaara. Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@sip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09. noo gisee revanche Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux bëri woon nañ mois de juillet ñu gis cons bi si amoon ñoom ñaar combat bi tëb gi mu të ak moment bi ku ci nekk si état fi nga toll ci wàllu làmb noo jàngate combat boobu. xeex a ko jeexal. ak repli boo xam ne bii en veugle la. ba jéggi saako 5 fois. jàpp naa ne loolu du amaat nag. du amaat ndax bu amaatee nag dañuy jéppi nag ku mel ni Gris. waaw parce que Gris dafa jël avertissement yoo xam ne yi man sintu woon ko ci moom. ndax Gris kenn ku ne xam nga ne ku mën a xeex la. ku mën a dur remise la. ku mën a sas ku itam pour jël ko parce que boo ko seetam contre moom Eumeu Sène da ngay xam ne combat bu doy waar la. xeexkat la. bu xeexkat la. ku jub loxo la ku mën a xeex la. mais bu fekkee ne nag riiru Balla Gaye attan na ko mën ko maîtriser. waaw la amoon mën naa amaat. mën naa amaat. parce que Balla Gaye day riir ñëw ci sa kaw. waaye tëb mamm. waaw mamm ñëw ci sa kaw. ba ñu la jël ko nag pour ñëw ci sa kaw pour jàppante yow. te Balla Gaye bu la jàppee ci biir bëre daf lay xatal Gris Bordeaux loolu lay moytu. loolu sóor xëy na day ragal da doon ragal Balla Gaye jàpp na laxasoo moom. laxasoo moom ci bëre bu sew daan ko ci biir bëre. mais Gris itam na xam ne ba muy bëre ak Balla Gaye bu njëkk ba. ak Balla Gaye mii du benn. am na différence. am na différence différence bi lan la. différence bi mooy Balla Gaye day bi yoon la gën a wér ni booba. la gën a wér ko boobu. waaw te it waaw. lamb la joo xam ne ji la ko xañoon Gris bu fekkee ni Gris delluwu ci ginnaaw. waaw jàngaat Balla Gaye ci biir diggante bi mën na ko koo xañaat. dañu gis combat boobu ñëpp dañu joxoon favori ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux ci wàllum xeex mais bu ñu ñëwee ci biir làmba ji Balla moo ko dominé ci biir xeex bi. waaw parce que ñu bari dañoo gisoon ne Balla Gaye bi muy bëre Gris ba léegi virul bu baax. ba pare Gris di dóorkat boo xam ne bii. kenn ku ne gis na ne moom ci biir bëre day liir xeex bi. day liir xeex bi mën nga gën sax mu dóor la ku gis nga ku bi mu dóor Eumeu Sène. ba boog Eumeu Sène def benn es boo xam ne bii jàpp naa ne tuuti gis nga ko. ak ku bi mu dóor Baye Mandione. dóor ko wan ko ginnaaw Baye Mandione di ko dab fa tëdd. xam nga loolu attention. loolu ku mënul xeex mënuloo ko. doo ko def waaw. Gris nag mbër la moo xam ne bi day xool fi muy dóor. mais itam xool fi muy dóor tey tax itam war a ñemee itam encaisser coup. pour am loolu parce que xeex bi muy xeex il faut mu encaisser coup moom. faaw mu encaisser ko. il faut mu yéene encaisser. moment bii ñoom ñaar ku ci nekk jàpp nga ni sa état ñëwaat na carrément yaa ngi ci forme wér nga carrément. waaw Gris mag la ci moom Gris moo mag Balla Gaye. mais jàpp naa ne du magal yooyu sax quoi. barewul quoi ndax Gris gëj naa bëre. te itam nag làmb ji mu jëm nii. victoire arrangé na ko de. da ko ci arrangé. comme ni mu arrangé Balla Gaye ndax Balla Gaye moom itam dafa attelé ay combat yoo xam ne yii daan rek a ko jig nag. moo ko jig di daan. kon combat bi ci kan la gën a dis si ñoom ñaar. actuellement parce que Gris mooy 3e tigre de Fass. waaw ba léegi gars yi ñu ngi koy xaar. Gris daa gëj a daan. waaw Balla tamit nekk ci ay avance benn bi perte na ko dese na ko yeneen ñaar ci kanamam. waaw combat boobu sax li ci gën a amee impact mooy romance la. romance la. waaw Gris combat bi bii nii jëm nii moom ak Balla Gaye. waaw daanu arrangé wu ko ndax gëj naa daan. Balla Gaye itam daanu waru ko parce que mënoo tegale juróomi combat ba ñeenti combat yoo xam ne da nga koo tegale. ne di am sax looy xalaat ci diggante Gris bi nga xam ne da nga koo daanoon. ci ni nga ko daane en façon la. donc loolu daal mooy loolu li nga xam ne lii wala jaadu na ñu moom itam mu xalaatata ci baax. ñëw def ci li nga xam ne si mooy lan. bëri si ak Balla Gaye ci xam-xam xeex ak moom ci xam-xam ci kàttanu yàlla combat bi yéex ci jàmm nag. loolu rek la seen dugub mu yàgg combat bi.
waaw mbëri ñoom ñaar rek ku ci def li nga war a def ragal naa duñu fa taxaw. du yàgg. waaw. jàpp nga ne xeex bi fa amoon bu non loolu njëkk mun dina ñàkk amaat allah kulli aal ñu xeex ñoom ñaar. dañuy xeex. wala. dañoo xeex parce que Balla Gaye pour mu jëw rek jël Gris daan ko. waaw. wala Gris ñëw rek fëkk Balla Gaye daan ko. day jafe ci ñoom waaw, ñaar mu parce que xeexam ay ba ñaari bërikat lañu. ba pare itam ay kii lañ ci làmb ji. waaw. en fait ay goro lañ ci biir làmb ji. ay goro lutteur lañ mën nañ ci ans ci mbër yu mag yi ci la ñu bokk. ci lañ bokk. waaw buñ ci magu itam kenn magatu leen ci nag. vraiment. bu ñu jàppante bëri kuy avantage wu. jàppante bëri moom. waaw ku nekk jàpp sa ngeemal morom. Balla Gaye muy avantage am. moo ci ëpp avantage parce que Balla facette yi bëre. waaw. loolu xaw na ko ci xam tuuti. xaw na ko ci dominer. Gris yi itam bu fekkee ne cong mu gaaw la. waaw. mu gaaw daan. Gris moo ci ëpp avantage. mais Gris bi ñu xamoon xam ne prix mu daw riñaan la yëkkati la ba ci kaw ànd ak yow Gris boobu dafa mel ni ñu ko gis de. léegi loolu xam nga bu njëkk da daan def soo boobu mu doon def noonu. waaw. gis nga ne léegi pour mu defaat ko sax day xaw a day nekk am na ci problème. yoo xam ne yi bi nga nekkee temps ndaw bi nga nekkee xale. nga koy man mais fi romb si ngay gën a dem dootoo ko mën ni nga ko war a mënee. dootoo ko mënati. boo Gris da doon dëbb col ëñ la. waaw. wala mu téye sa ñaar loxo fël la. yow daw takk la. waaw. songal la daw ak yow sànni la. tour la waaw. booy xool loolu la daan ne Balla Gaye kii Lac de Guiers Lac de numéro Guiers 1 numéro 1. ci la daanoon Eumeu Sène ak ndem si yàlla si Tyson si ak Tyson Senior. Mhm. donc loolu nag léegi. ku mel ni Balla Gaye pour nga def ko loolu day xaw a jafe. day jafe. loolu tax pour nga def ko loolu day jafe. roof caxabali daw ak moom pour nga def ko Balla Gaye day xaw a day jafe. jafe. léegi nag ci loolu il faut mu am facette nee naa la ci départ ba. il faut mu am facette. bu mu jàng ci Balla Gaye ba xam ne Balla Gaye mii bëri nii. war na indi leneen pour mën a mën a contrecarrer Balla Gaye. Balla Gaye itam moom itam la mu defoon. ba combat bi niil am na foo xam ne fii itam Gris da ko fa sànni bu ba mu naaw tuuti mu tëdd. na moytu foofu moytu tafu loolu. ci wetu Balla Gaye ci Gris. Gris Bordeaux. waaw. à 100% dab ak moom te jàppul fu leer. wóorul. moom tamit ñu ngi ko doon xaar ci Balla mi ñu xamoon ci le 21 mars 2010 22 avril 2012 Balla nga xam ne tamit fu mu jàpp ci ngeem bu xëcc jargandu lim bëgg da koy am ba léegi gis duñ ko ci moom de. waaw contre mag Bombardier dafa jaar surface su Bombardier. waaw. surface su Bombardier Yékini sax mënu faa jaar daan. yi ko fi Yékini daan yëpp jaaru ci surface bi ku ci jaar ci surface am doo ko daan. doo ko daan. len latéralement yi ngay bëreeg moom. ci kaw lan ak xam-xamu jàpp ko te du la jàpp. comme ni ko Eumeu Sène def léegi. boole ko mais Balla da lay gëdd yër la xeex sa yow pour jàpp si la. looloo waral pour mu am difficulté ci Bombardier day jafe ndax Bombardier day koo xam ne kii itam néew doole te ragalul. boo xeex seeg moom. day xeex ak yow. boo bëri seeg moom jar ci faasam pour nga takk ko daw ak moom attention. am na xam-xam boobu boo xam ne bii pour nga takk ko daw ak moom daan ko loolu bariwul lu mu def. bariwul lu mu xanaa song mu jub xocc daw ak moom sànni ko. ndax repli bi mu war a def ci biir song boo ko songee daw ak moom loolu itam moom am du avantage am. Du avantage. mais li ci ëpp mooy kuy jàppante ak moom taxaw doo ko daan moom boobu. doo ko daan muy lu am solo fi ma koy jeexalee mooy diggante Sokh ak Franc noo gisee combat boobu Sokh jóge ci victoire diggante ak Gamou Gueye Franc jóge ci victoire diggante ak Tyson numéro 2 di ñaari xale yoo xam te ne bii bokk nañ ci kat ñi ñu jàpp ne ëllëg war nañ mën a téye lamb ji. waaw Sokh combat bi mu bëre daanaka mën na ne bett nañu bari xëy na ci ñu ko xamul waaye ñun bett ñu ñun. diggante ak Franc. waaw déedéet combat bi mu jógee. pour waaw daan diggante ak Gamou Gueye. moom ak Gamou Gueye parce que moom ak Gamou Gueye dañoo bëre mais ci biir bëre bi ñu bëre. waaw. ñoom Sokh xamuñu ne Sokh mën na xeex. te tëlewul bëre ndax dafa jaar ci mbapat. dafa jaar ci di mbapat. mbërum loxo moo xam ne kenn ku ne war na ko xam. moom Sokh. di xale boo xam ne bi fi mu dëkk nii dafa dëkk ak ñoo xam ne ñi ay monde lamb fi dëkk. ku dëkk ak Boy Niang dëkk ak Ba Ama Baldé dëkk ak Eumeu Sène dëkk ak booy yu bari yi nga xam ne ñoo ngi ràmm ànd ak moom di bëre ngànk téye Pikine ëllëg gi si biir téye Pikine kooku noonu sooy bëre ji jóge ci gox bu mel ni Pikine war ngaa xam li ngay def mooy lan jëli bi mu daan Gamou Gueye itam booy seet moo gën a rafet jëli bi nga xam ne Tyson 2 moom la ñàkk ci comme ah mais Franc dafa dox ci kawam xeex non dafa dox ci kawam mais da ko doo ku régulier ku irrigué la ko dóor. la ko dóor ci loos da ko dóor ci loos bu fekkoon ne man ma doon manager wu la kii Tyson 2. Tyson 2 lamb dañu koy rududaat si parce que li mu def noonu dañu koo tere dañ ko aaye. dañ ko aaye da Dóor ci ko loos. dóor ci loos
mu wan ko ginnaaw mu daw song ko jéggale ko. ok loolu li nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy. ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn. ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façadu kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. établissement Khadim Rassoul seeni karo du jël benn yoon ndox ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. waaw kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk ca Parcelles Assainies ca booru marché police ba seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44 établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies ca booru marché police établissement Khadim Rassoul.